Tidiane Sarr بطريقتنا نعم العمل إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل وإني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل أسلوب من ذي رتب ولمن دخلوا فوز أسلوب من ذي رتب لمن دخلوا فوز نفل شيخ تجان نور الخلق نصرا علنا عجبا أين لفمن إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل ما لنا في الكون سوى الرحمن والمصطفى والشيخ سيدي أحمد التجاني ختم الولاية مكتوم سرائره لولا الرسول لكان الشيخ سيدي أحمد التجاني لولا الرسول لكان شيخ تيجان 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 ولولا الرسول لولا الرسول لولا الرسول لكان شيخ تيجان لولا الرسول بالله لولا الرسول بالله لولا الرسول لكان شيخ تيجان شريف ثم رضى عن شيخنا التجاني قدوة شريف شيخ المشايخ يا طوبى لنا الزهراء مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تجاني قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. am na benn burdu Abdou dama toog ñaari bayti góor gi dama indil xalima ak këyit moo ci dolli suma ba am Cheikh Tidiane ah Cheikh yow gars yi dañ laa kii waaw alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala kulli xaalin alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaatu
alhamdulillahi ala nihmati l imaani wa ala nihmati tijaani. gannaaw nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel boo xam ne bàyyikoo na ci suñu kilifa cheikh Mouhamadul Habib Sarr ayyadahu llahu wa nasarahu, tukkee ci moom bàyyikoo ci famille cheikh Mouhamadul Basiru Sarr yépp, ñu ngi ànd di maase di jébbal nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel bu ànd ak tëbbu ci suñu maam alxaaji Moustapha Sy, di ko nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér. sa jataay ci suñu biir sobe ñu rek moo tax nga ñëw, waaye du loo man. waaye bala ngay dellu yàlla na yàlla rocc mboolem luy mettit ci sa yaram, ndax sa yàgg fi sécurité lay doon ci ñun, rawatina ñun waa Saalum. buñ la nuyoo bi day rot jëm ci mbooleem xadratu tijaaniya buy askanoo fii ci Sénégal, ndax ku ko teg ci sa loxo nga teg ko ci loxol xalif général de Tidiane, mbooleem askanu tijaaniya danañ ca jot. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax. boo gisee ñu sant yàlla, li fi xew yépp du hasard. Baay Abdul Aziz Mbaye yàlla na yàlla dëgëral la, yàlla na yàlla bàyyi la suñu kanam. sànq ba léegi li may baamu ci sama làmmiñ mooy yàlla boo màgget, yàlla boo tële. ndax bari na ñoo pikiir ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cofeel gi nga xam ne nampee nga ko ci suñu maam si Abdul Aziz si Dabaax. amutoon sago ci sayidina Muhammad, amutoon sago ci sayidina si Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu. والله يعلم أنني أهوى وبحق جاهك إنني لك مغرم والله يعلم أنني أن تجمع الكتاب من معناك والله لو أن البحار والعشب أقلام جعلنا لذاك لم يقل ثقلان يجمع نظر أبدا وما الساع له إدراك بك لي قليب مغرم يا سيدي وحشاشة محشوة بهواك وإذا سكت ففيك صمتي كل ينبي وإذا نطق فمادع علياك وإذا سمعت فعنك قولا طيبا ينبي وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلاك وإذا نظرت فما أرى إلا وبحق جاهك إنني لك والله يعلم أنني ماذا يقول عن النبي محمد أنا العي فهل في بيان سرين مود سنيلا يا رسول الله لم يفي شاعر عن قطرة من غيثك الهتان سرين مود لكنني أدد لا لعلني
يوما أكون بالساحة رضوان يا أيها الآل الأمين لقاكم وإلهي وهدي وكفى ما شاء الله. alhamdulilah ah loolu def nañ ko xadiyent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye def ko xadiya Sidi Ahmad Tijaani waaye def ko xadiya ki nga xam ne tey moo ñu nàmpatal ci lii muy Cheikh Mouhamadul Basiru Sarr waa daayira sopp Sidi Ahmad Tijaani bis bii di bisu dimaas ajjuma bële paase ci lañ doon defal góor gi ñeent fukki guddi daara ji mujjee sonnee liggéey ko ba mu yegg samedi lañ ko sanc la ci xale yi commencé jàng bët seet dimaas mu wuy di boroomam ki ngeen delloo njukkal bu ngeen ko delloo njukkal ci ëtt bii jaadu na yey na yell na ndax ñaar bu njëkk bi mooy bari na koo xam ne fii ci Kawlax sopp nga Sidi Ahmad Tijaani bëgg nga diine lislaam nampoo nga ci yàlla dimbale na ko ba lu ci ëpp ci loxoom la jaar wuutu na ci mag ñi la ko commencé ca daayira lycée ba nim juree daayira sopp Sidi Ahmad Tijaani te loolu yëpp bu mu ko doon def royu ci kudul mag ñu baax ñi rawatina Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh bu ma waxee buñ ko delloo fii njukkal muy premier hommage am bu mu génnee àdduna yey na fii ci ginnaaw wala yàlla moo fi tëdd muy maam Ibrahima Ndaw liggéeyal Sidi Ahmad Tijaani loo xam ne du ma sa fay ndax lii bokk na ci kon buñ ajee xew-xew yépp ñu ne guddi seet ndax dana amam du am ñu ne nañ ko defee ci biir ëttam jaadu na yey na jekk na kaamil bi nga xam ne moom lañ koy jàngal fii sëriñ Basiru Sarr moo koy jiite ak njabootam ànd ko njabootu maam Ibrahima Ndaw kon fa tabaarakallaahu ci ndigalal sëriñ Habib ak mbokkam imam Baye Lamine Ndaw mi nga xam ne doom la ci sëriñ bi moo ko jàngal def lu bari ci moom ba tey fii ëtt bii moo koy taxawe mooy sa imam kon liggéeyu sëriñ Basiru ba léegi ci lañ nekk kon buñ ko ooteelee fii di ko fi delloo njikkal di ko fi rendre hommage jaadu na jekk na yell na beneen bi ci des mooy tarixa bii nga xam ne mooy tarixa Seex Sidi Ahmad Tijaani mu liggéey ci lu rëy liggéey ci lu yaatu dema dem ba lim am lépp yàlla la ko jox dëkkuwaay ba mu dëkkal boppam nit a ko yëkkati jox ko ko ba njabootam dikkee ñi nit a yëkkati jox ko ko mu dem ba yàlla may ko weccet boo xam ne mën naa jënd place mu jënd place ba jébbal ko yàlla subhanahu wa taala ne zaawiya laa fi yéene tey zaawiya boobu keroog ba nga xamee ne le 16 novembre 2016 bi mu def pose première pierre bi yàlla dafa dogal Baye Lamine mii nga xam ne mooy imaamu jàkka ji moo ko tàkku de day dem Faas ziyaare Sidi Ahmad Tijaani mu ne ko Mouhamadou Lamine boo demee sama cofeel sama wékko ci Sidi Ahmad Tijaani lenn rek laa bëgg nga indil ma comme sërica mooy luy mbalit ca zaawiya ba boo ko gisee roñ ko nga indil ma ko Baye Lamine mii dem xool fu mu jëlee mbalit gisu ko mu mujj gis moquette boo xam ne xaw naa am ay yàqu-yàqu mu dajale loolu def ko ci mbuus moom la sëriñ bi fondement ye zaawiya bële ngir lan njeexitu Sidi Ahmad Tijaani royaat ci moom ak njabootam kon daayira sopp Sidi Ahmad Tijaani bu ngeen rendre hommage sëriñ Basiru Sarr ñun ñoo leen war a sant ñoo leen war a gërëm waaye di leen xamal ne
jox ngeen ko ko yelloo ñu ngi leen di ñaanal yàlla lépp lu ngeen man ren bu déwénee yàlla ngeen man lu ko raw liggéey bi nga xam ne daara ji def nañ ko ci bi weer wi teroo ba léegi bis bu set ñu ngi jàngi kaamil alquran boole koog dogi salaatul fatiha boole koog dogi jawharatul kamal boole koog dogi yaasin jël nañ lépp jébbal ko yeneen ci yàlla Muhammad Sidi Ahmad Tidiane ak lépp lu mu jaboote di ko ñaanal ci mbaaxu yàlla fa mu tëdd yàlla na yàlla yërëm ko yàlla na ko yàlla jéggal suñu xol moo sedd ndax sëriñ Basiiru buñ dee ko delloo njukkal bay Abdou Aziz Mbaye ak Maam Moustapha yëkkatil ko burdu wallahi yàlla la keroog bañ ko robee ci biir suuf li muy xat burdu la ko Abdul Aziz mais doomam jàngal ci kanamu kilifa yëpp ba burdu bi jeex kon juumu leen de déedéet Abdul Aziz mais bi mu góor gi maam Abdul Aziz bi mu génnee àdduna semaine lañ ci teg ak lu teg mu judd mu tuddee ko ku ko sopp lool kon bu ngeen ko defelee lii jaadu na yeey na yell na ñun de maam Moustapha ñu ngi làqu ci seen mbóot fa la ñu nekk di ngaan xadra bi lañ fi teewal lépp luy lislaam sëriñ bi tàll na la loxoom jël na bum takk ci baatam takk ci baatu njabootam fuñ ko jëree dimee jëree diri jëm ci lu yàlla gërëm lu yenent bi gërëm Sidi Ahmad Tidiane gërëm ko ànd na ci ñu nit jël nañ engagement boobu tey ci seen kanam te gëm nañ ne bu ngeen ñi ñaanale yàlla lépp lu mu fi bàyyi danañ ko yeggale ba sosaat leneen ak leneen ak leneen ba yàlla mottali ko ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla sa fan gudd ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm mboolem waa Kaolack ndax moom moo tànn ne bu génnee àdduna bu ko kenn génnee fi di ko yóbbu fenn ndax jëmmam ji di koy ñaane waa Kaolack li mu am yëpp yàlla ko mayee fii la ko biyee Màkka fekk fii la ko biyee Faas fekk fii la ko yàlla mayee mu wërsëgal ko pàkk mu def ci zawiya Sidi Ahmad Tidiane yi ak daara alquran kon fa tabarakallahu waa Kaolack deseelatuñ ko dara ñun kay ñoo leen deseel ñu ngi leen di ñaanal yàlla daje bi yàlla nañ bu mu nekk suñu ma jëg daje haza wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane kàddu yi rafet na ñu jox rek nag borom guddi gi guddeem El Hadj Omar Gueye